Assalamualaikum taala barakatuhu. Man la Serigne Arnaud Bassirou pour arrêter Ronfleur. Découper en petites tranches 2 pommes de verre, un ginger, un citron. Waaw. Mu ne découper en petites tranches les pommes de verre plus carottes et ajouter le jus de citron, ginger, épluché. Mixer le tout et boire un verre au coucher jusqu'à guérison complète s'il plaît à Dieu. Da nga ut ñaari pomme yu verte mu ne salaamaaleykum barakaatu da ngay ut ñaari pomme yu verte carotte nga ut ko boo amee ñetti carotte baax na limon boo ko amee baax na ginger yii nga jël nga def ko si mixé ko ba am ndox bi wala nga dëbb ko ba am ndox bi nga segg ko filtre ko ba mu rafet boo demee ba tëdd nga naan ko képp ku saxoo di def da ngay xaran incha allah day dindi xaran pour arrêter ronfleur képp ko xam ne da ngay xaran nga dëgg sa xaran guddeeg bëccëg si kàttan ba xam boo demee da ngay jël ñaari pomme si kàttan ñaari pomme yu verte laa la wax limon ginger carotte moom ngay mixé ba am ndox bi soo amee ndox bi boo demee bay tëdd guddi na nga ko naan beneen bi képp ko xam ne day xaran tamit soo amee ndox bu sedd nga toqal ko si nopp ndeyjoor nopp càmmam da ngay din si kàttan baax bu dee borom kun fa yekk li may nangul découper en petites tranches les 2 pommes vertes plus carottes et ajouter le jus de citron, ginger et épluché. Mixer le tout et boire un verre au coucher jusqu'à guérison complète s'il plaît à Dieu. képp koo xam ne da ngay xaran fekk yaa ngi koy def si kàttan baabu nga saxoo di ko def incha allah di nga bàyyi xaran wala taala alam li des ko ñu wér ko borom kun fa yekun man la Serigne Arnaud Bassirou wala taala alam da nga renouveler nag waaw da nga renouveler jërëjëf nekk la si jàmm